ay moom tamit suñ waxi Sëriñ Tuubaa dafa wax ne moom téere bi dafa wax ne Sëriñ Tuubaa nee na na ngeen am fulla na ngeen am fayda na ngeen farlu mu fas yéene leeral nag lan mooy fulla lan mooy fayda farlu gi mu wax mooy lan mu daal ne nee na fulla mooy loo sori sori ci mbir fu ca lu baax yem nga yem fa mbir daal loo joy xuus lu baax la fam yem rek yem fa leen loolay fulla wax ji am maanaa la maanaam yow daal lu baax li nga nekk mbir bi nga nekk moom loo ci sori lu baax la fam ca yem rek yem ca loolay fulla daa ne fayda mooy loo nekk ci lu baax na nga yemale nekk ca yow dong ak nga nekk ca ak junni maanaam fayda mooy li nga nekk yow ci lu baax nga nekk ci yow kenn ak nga nekk ci junni nit nga yemale leen daal dogu nga ci am yëg-yëg ba nga ci am pas-pas ba nga ci am nga doon ca kenn ak nga doon ca mbooloo nga yemale loolu mooy fayda mu ne farlu mooy loo baaxoo def ci lu baax saa yu waxtu wa jotee saa yu waxtu wa nga ko daa def saa yu waxtu wa nga ko daan def jotee nga fexe ba def ko ak lu mu xat-xat nee daal farlu mooy loo baaxoo def ci lu baax saa yu waxtu wa nga ko daan def jotee nga fexe ba def ko ak lu mu xat-xat xam naa foofu la téere bi yam ñu tëjee ko rek ñaan yim ci dolli subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa allah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayy al-qayyum wa atubu ilayhi allahumma innaka afuwwun tuhibbul afwa fa'fu anni اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وخديمه وأمته أجمعين وسلم تسليما téere bi ñu doon jàng di xam say farata fi lay yam xam say farata bii nag ni mu ko waxee rek lu am solo la lu mënta ñàkk la ndax jullit bi la war naa jéem a xam ay farataam kon incha allah ci ndimbal sunu borom ak ci tawfeexam moom la ñu doon jéemantu noonu ñu ngi jégalul ñoom te yu ci nekk rek ñu xam ne bëgg a leeral moo ni demee da ngay wax ba lëndëmal fekk